ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax alors tey ñu fekk la tey ci li nga xamante ne donc moom moo di événement bi nga xamante ne donc Miss Golden defoon na ko macha allah ñu koy féliciter ñu bëggoon a xam seen relation. bon man nag kii am laa xam manager am laa xam laay sama grand frère moom ma invité si événement moo tax ma ñëw. waaw mais maa ngi profité di ko féliciter di naan yàlla ndam li jik ko mu gën ci moom te mu yàgg ñu andi trophée yu gën a mag yi incha allah. macha allah couronne yu gën a mag yi. macha allah alors ñu lay gis ci Marodi TV ci li nga xamante ni mooy Graines du Pouvoir sa intégration biir Marodi. waaw sama intégration biir Marodi dama def casting. après nag ñu jël ma ku nekk ak sa wërsëg nekkoon naa si benn maison de production mais après ma dem Marodi parce que dama def casting ñu jël ma. ban maison de production la xaar ma jaalaan ñu kon nekk joué naa Le Regret joué naa Jéego Pousso aussi. macha allah donc mën nañu bii nekkul sa première série. non mais moo gën a nekk sama projet bu gën a mag. d'accord ay ca Graines du Pouvoir. ñu gis Marietou nekk ci village bi gis Marietou nekk koo xamante ne jigéen la bu bëgg benn xale bu góor boo xamante ne mën nañu sax dem na ba jox ko ndawam. lépp rek ci mbëggeel. loolu noo ko dundee. bon dañuy wane ni voilà côté boobu moom day xaw a métti si wax bi. day xaw a sens sa yaay tere la nga bañ. mais bon dañuy wane ni mbëggeel dafa fort lu ñu naan mbëggeel dafa diis dafa bëri doole am na looy def sa doo ko tey mais bon mais sama papa ak sama yaay nag ñoo ma xañ Gaye ki Ndiaye mais damay comprendre que Marietou moom dafa yor personnage boo xamante ne lépp lu ko papaam ak yaayam def loo rek da koy def sama papa ak sama yaay ñoo ma tooñ mais yàlla baax na. mais Gaye ki yaa ngi koy bëgg ba léegi. loolu nag mënuguma si wax non léegi maa ngi si tonton Serigne. mais est-ce que du andi vengeance. non loolu bàyyi ñu mënuguma si wax bàyyi si kanam incha allah di ngeen si xam dara. alors nga jógee village ñëw ville. waaw loolu narul yomb. non du yomb moom. parce que dama nar a toj ville bi kon waaw. donc vengeance mën nañ ci xaar vengeance. mën na nekk. alors démb ñu gis Fama Thioune di la tooñ ci snap bi sa relation moom ak. waaw Fama moom nit ku baax la franchement li ma sol nii moom ko solal Almakhtoum Couture moom ma solal mu nekk nit ku baax nit ku comprendre que liggéey la personne ak personnage c'est pas la même chose ku nekk ak sa liggéey bon amu ci nag benn problème macha allah nit ku baax la. waaw dañuy comprendre sérieux demee noonu rek bu la joxee benn personnage moom doo def lu dul tourner ko comme yow yaa opté nekk teg ci cinéma bi donc loolu la nga mën a def. alors tey looy wax tey ci xale jigéen yi nga xamante ne ñu ngi ci milieu bi doy na waar. tey Marietou déggu ci milieu bi di tey comme ni nga ko waxee sa production bu gën a mag muy li nga xamante ne mooy Graines du Pouvoir am na avantage am na inconvénient. waaw mais avantage mooy gàtt tànk gàtt laa mais xam fooy teg sa tànk. bañ a teg sa bopp star wàcc sa bopp ànd ak ñëpp ndax lii moom c'est éphémère. da ngay léegi da ngay gisaat léegi ñoom Marietou xew yi yeneen xale gën a xew. xale tegu si taal surtout xale 2000 2003 yi moom ñu ngi ñëw si ginnaaw dañ ci bàyyi xel. ni ku nekk wàcc sa bopp xam ni bon wërsëg la bu la yàlla jagleel. jaru nga si fuy ngeen baal ma. jaru nga si yéegal sa bopp jaru nga si aj sa bopp fii kenn ku ne sa staru bopp nga man loolu léegi laay wax. nañu wàcc suñu bopp xam nga xam ni voilà lii wërsëg bu ñu yàlla defal la rek. voilà mooy loolu. alors mën nañ xaar Marietou ak Gaye ki encore une fois ñu àndaat. bon waaw mën na nekk. mën na nekk mën na bañ a nekk. instant yi daal man mënuma si wax. waaw kan moo gën a nekk sa xarit ci série bi. si série bi bon ñun nag macha allah dañuy formé ay xarit yu saf làmmiñ nga am. yii yu doy waar xale yi doy waar. mais bon ñun nag yàlla dafa ñu dimbali ba macha allah suñu équipe bi ñëpp ay xarit lañu yàlla nañu yàlla fa cat. tout le temps su ma jullee sama loolu lay ñaan parce que mosuma gis équipe bu mel nii mag ndaw doo xàmmee ñëpp a baax ñun ñëppay wootante suñu biir mag ñi dañu xelal ñu jiitu si aar bi dañu xelal te bu leen neexoon du leen si fekk moom daal mën naa wax ni ñëpp macha allah samay xarit lañ ñëpp laa sekkal jàmm franchement parler. alors soo génnee ci mbir bi ñu naan la Marietou qu'est-ce que ça te fait. da ngay kontaan nag des fois mënul ñàkk xam nga des fois da nga daan génn kenn du la faale mais da ngay xam ni loolu sa destin la. yàlla moo ko def yàlla moo ko bind ay mbiru yàlla moom kenn mënu si dara dañuy nangu rek xam ni dogalam la moo ñu ko def waaw mais da ngay kontaan. ndax liggéey ak ku mel ni Rouba Seye lu yomb la. ku baax xam nga man j'ai perdu ma mère récemment. bi may dem Graines du Pouvoir sama yaay amagul 15 parce que là amagul 40e jour. sama yaay dafa génn le 1er juillet àdduna le 1er juillet ma commencé tournage le 30 août non le 1er août. kon xam nga yàggul Rouba Seye nekk ku baax daf may woo daf may jàpp comme doomam dama ne ñàkk naa yaay mais benn yàlla loolu la dogal mais Rouba Seye sama yaay la ku baax sax macha allah ku may jàppale si liggéey bi su ma defee li min ma defal nii macha allah daal li ma la wax daal équipe bi moom macha allah mag ak ndaw ñëpp a baax yàlla nañu yàlla lafal cat. ba doo xeesal. xaalis bi gën a dugg nga xeesal. xalaatuma ko dégg naa temps yaay laal.
teint noir. dinaa temps xaalis bi bari na de. ci amiin yàlla ñëpp ñëw non jamais de la vie xeesal moom nekkul sax si sama bopp. waaw jamais de la vie xalaatuma ko xalaatuma fenn xeesal. Marie, c'est un cœur à prendre. ah. C'est un cœur à prendre. bàyyi dugg foofu yow bàyyi mu sedd. gars yi ñoo bëgg a xam. non bàyyi mu sedd bàyyi mu sedd. dafa seet wala mën nañu ñëw pour le. non instant yii Mariétou bàyyi ko mu focus si tournage am yi xool yeneen projet yi gën a mag ñu koy dégg fu ne incha allah bàyyi noonu mu sedd. mais tey gis nañ ni élection présidentielle yi léegi mu ñëw. waaw parce que Mariétou elle est pour le pouvoir elle est pour l'opposition kan mooy sa candidat ci élection yi jëm déjà jigéen ñi ci bokk tamit gis nañ ni bëri nañ gis nañ bu yàggul sax ku mel ni Anta Babacar ñëw bokk ci genre. man nag moom yàlla dafa ma dimbali mosuma wax si politique te xam naa ne du ma si mos a wax nga baal ma waaw dinaa waaw je suis apolitique daal mën naa ko wax. xam non xale yi coofe yi bàyyi ma génn si rek non non bàyyi ma génn si yooyu bu ñu dugg si yooyu. waykat yi kan mooy sa waykat. man damaa bëgg Youssou Ndour waaw papa yu dafa mun way te woyam day yeete bëgg naa Youssou Ndour trop papa yu may sama waykat dama koy déglu lu bëree bëri bëri. Mariétou ndax mën na toog. mën naa togg kay yaxu si kër gu mag juddoo fa màggee fa non mën naa togg nag macha allah wala boo leen bëggee sama invité leen pour wan leen preuve noonu la ñuy def. noonu la ñuy def. live lañ ko def sénégalais yi. waaw amul live la ñuy def live en direct la ñuy def ñëpp di gis xam ni Mariétou mën na togg. ok incha allah. allez merci mais beaucoup. kontaan naa ça fait un plaisir kontaan si yéen yaa na liggéey bi barkeel. ok allez merci.